Bonsoir à tous, bienvenue sur Go Dakar TV. Go Dakar TV qui s'est déplacé en Mauritanie, particulièrement à Nouakchott pour l'événement que tout le monde attend. Cet événement, c'est tout simplement le festival, le Chant des Linguères. Le Chant des Linguères qui va avoir lieu pour la première édition ici à Nouakchott. À cette édition, tout le monde l'attend, tout le monde est à l'écoute. Et sur le plateau de Go Dakar TV, aujourd'hui, je suis très honoré, mais carrément très honoré de recevoir des sommités de la musique, des sommités de la chanson mauritanienne, bien entendu avec leurs sœurs, avec leurs amis, avec leur, comment dire, un tout petit peu la personne qui a eu l'idée de regrouper tout le monde, bien entendu, Coumba Gawlo, la diva à la voix d'or, évidemment. Je vous le dis, je suis bien entouré. Mesdames, merci d'avoir répondu à mon invitation sur mon plateau. Et je suis vraiment très honoré de vous recevoir. Quand j'ai parlé un tout petit peu avec un confrère ici en Mauritanie, il m'a dit, mais attends, tu reçois la crème de la musique mauritanienne. Je suis vraiment très honoré, franchement. Merci. Donc, merci à vous. Et encore une fois, on va un tout petit peu essayer de parler de ce festival, le pourquoi de notre présence ici, autour de ce plateau. Évidemment, bien entendu, on va commencer par la diva à la voix d'or, l'initiatrice de ce festival. Bonjour Coumba Gawlo. Oui, bonsoir Abdel. Ça va? Ça va. Bien installé à Nouakchott. Oui, Nouakchott est une belle ville. La Mauritanie est un beau pays. On adore. Ça va. Très bien. Très bien. Alors, le festival Chant des Linguères en Mauritanie, pourquoi? C'est la question que j'ai envie de poser. Avant tout, merci. Merci Abdel pour cette invitation et cette rencontre. Alors, Chant des Linguères en Mauritanie, parce que d'abord, ce qu'il faut comprendre, c'est que Chant des Linguères, c'est un concept. C'est un festival panafricain, qui se veut panafricain et qui est d'ailleurs panafricain, et qui est organisé un peu partout en Afrique, initié au Sénégal. Tout est parti du Sénégal. Et de fil en aiguille, d'année en année, au vu de l'ampleur du programme, de son importance et de son impact, je me suis dit avec le comité d'organisation que nous allons essayer de voir comment exporter ce festival. Et puis on a eu affaire le Mali qui a connu un succès phénoménal en 2023. D'autres pays s'en ont suivi et je me suis dit, écoute, en 2025, nous allons en Mauritanie. Voilà, la Mauritanie qui est un pays d'une grande diversité. Et Chant des Linguères, c'est ce que cela représente aussi, la diversité africaine, mais la diversité en termes d'idées et voilà, chez les femmes. Et donc, c'est l'une des raisons qui m'a poussée à organiser, à déplacer le festival ici en Mauritanie. L'autre raison aussi, c'est que nous voulons de ce festival une plateforme panafricaine d'échanges, de rencontres, d'amour, d'affection, de partage d'idées et de solidarité par les femmes, pour les femmes en Afrique. Faire de sorte à ce que toutes les femmes en Afrique puissent converger autour du festival, échanger et discuter. Et enfin, la dernière raison, c'est que moi, je porte la Mauritanie dans mon cœur. J'aime beaucoup ce pays. Voilà. Très bien. Je trouve que c'est un pays fabuleux. On y mange bien surtout, le méchoui. Voilà, et quand je viens, quand je viens ici, j'avoue que je me retrouve avec des problèmes assez régulièrement parce que je fais que manger. Tout le monde m'invite chez elle, Mouna par-ci, d'autres par-là. Et ce qui est impressionnant dans ce pays, c'est que quand on arrive, on t'invite, vous êtes 3, mais ils te mettent le repas pour 10 personnes. Absolument. Donc pour toutes ces raisons-là, bon, ça c'était la partie la plus marrante, amusante, mais pour toutes ces raisons-là, j'ai voulu amener ici le festival Chant des Linguères. Très bien. Autour de Coumba Gawlo, chers amis téléspectateurs, il y a, comme je l'ai dit tout à l'heure, des sommités. Je commence par le groupe Melahat Teranim, qui sont là, évidemment, représentés par 2 membres, à savoir Mata et Salma. Il y a également
autour de ce plateau Lela Moulay, il y a Missy Haga qui est là également, il y a Mouna Mint Dindini qui est là, Tchedel Mbaye également, elle est présente, et bon voilà, donc Kumba Salah aussi est là, forcément, c'est des noms qui, je suis sûr, comment dire, met l'eau à la bouche à tous les mélomanes qui nous écoutent et qui nous regardent actuellement. Alors je vais commencer par Mouna Mint Dindini. Présentation. Mouna Mint Dindini, c'est qui pour mes téléspectateurs? Bismillahirrahmanirrahim. أولاً مرحبا كبيرة لا جراند ستار، مرحبا بها في موريتان بلدها الثاني كومبا غاولو، وللشرف إني نعود معها في هذا المهرجان اللي هذه مشاركتي الثانية معها، وأنا مسرورة بهذه المشاركة وسعيدة بمجيتها هون وهي التجربة الكبيرة، وفريما هذا يعطي ياسر من الأخوة اللي بيننا نحن وموريتان السنغال، وفهم دعم للمرأة الإفريقية. تهنئة خاصة لكومبا غاولو على هذه الفكرة وعلى هذا ما شاء الله الأفكار، ما هي إلا فنانة وإنستار وهذا، تتخمم وعندها أفكار جبارة بالنسبة للمرأة الإفريقية كعموم. وفي النهاية مرحبا بها وداعية جمهوري كامل، جمهوري أنا منى اللي يبقيني كامل، واللي يبقي موسيقتي واللي يبقي يحضر يجي كامل الحفلة لأونس لستاد ولدوز هون سواري دي غالا لا تفوتون، فيها نخبة كبيرة من الفنانين الكبار وجوه المعروفين، ولا يعود إن شاء الله حفل كبير وزين إن شاء الله. Très bien, alors on va bien sûr traduire pour vous, pour que vous compreniez. On va passer maintenant par évidemment une autre chanteuse qui est évidemment Tchedel Mbaye. Tchedel, bon alors Tchedel Mbaye, c'est tout simplement une des grandes divas. Vous êtes toutes des grandes divas, mais Tchedel Mbaye c'est voilà, c'est Tchedel Mbaye. Grande cantatrice Tchedel Mbaye. Alors Tchedel Mbaye, est-ce que vous pouvez, j'ai commencé la présentation, mais est-ce que vous pouvez continuer la présentation de Tchedel Mbaye, s'il vous plaît? Bonsoir tout le monde, merci beaucoup, et vous me flattez aussi mon frère, merci beaucoup. Donc nous remercions d'abord la grande diva Kumba Gawlo pour cette belle initiative. Ce festival est une source d'inspiration pour toutes les femmes d'Afrique. Je m'appelle Tchedel Mbaye, je suis lead vocal de la troupe musicale Yala Alamari. Je suis la présidente de l'association des Mauritaniens, des communicateurs traditionnels de la Mauritanie. Et je suis la chargée de communication du mouvement des femmes leaders pour la Mauritanie, pour tous. Donc vraiment ce festival, c'est comme je dis, c'est notre festival. Et nous, kadi bandiraɓe mi salmini on mi juurima on, mi salmini bandiraɓe fof bandiraɓe Mauritanie fof. En mbi Kumba Gawlo bisimilla mum, bisimilla mum e nder Mauritanie, bisimilla mum e men. O ari waddude festival makko en ngari wallodirde makko bandiraɓe onon foɗonnoda e kewal. Merci beaucoup. Je continue à faire le tour de mes invités, de mes convives aujourd'hui autour de ce plateau, et je m'en vais demander à Kumba Salah également. Est-ce que vous pouvez vous présenter un tout petit peu avec qui est Kumba Salah, et voilà, donc on aimerait savoir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ndabani sukuni itokondi jamunga owa Kumba Gawlo Sekkuñini en tant qu'artiste international begari katoylenki angana mugi gati artiste ni cantatrice hoore ay o ben suga taxunene on a auto geli Mama Tchedel Mbaye Mouna Mint Dindini e wuliyam ci amat sit wo tirke kamila ray hon aran sedle medikum e wa Mouna Kumba Gawlo Seck Tchedel Mbaye onan kuñi o wa Mauritanie sukuni parce que Mauritanie ni kay Mauritanie pourquoi wati Mauritanie kay oloho surake soninke bambara aswani Mauritanie angana lay Mauritanie wali fokanna ki khibla sowari Mauritanie Sénégal ko ana saare habi o unité nationale nya angana unité nationale donc anake wala unité nationale de katrindi kenkuna Kumba Gawlo ko katorina gati iwa munda soroncuna nyaban surtout yagaru ati yagaru nya na ngirinen cigi ni semben koy en tant que garant catégorie biren président Kumba Salah Jawni kenyali lam présenté kata Mauritanie damma Mauritanie sonin konchu damma kama hamungu inchallah rabbi les 11 les 12 à
kama xam nga stade ñani le 11 stade Kazar e wala 12 yere hôtel Azalai c'est suna ma compte yigande ngay minne ngay soruntuna ligne mi merci beaucoup. Merci. Alors, je passe le micro maintenant à Leila Moulay, évidemment, Leila Moulay, qui est également une très grande chanteuse, chers téléspectateurs. Elle a une voix superbe, exactement comme tout le monde, mais Leila Moulay, elle a une voix particulière. Leila Moulay, est-ce que vous pouvez vous présenter? Salam alaikum, ranim salam alaikum kamlin, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen teewaay te baal leen ma te tey li ma ñëwee nii. Bon, je suis fière pour être là aujourd'hui en tant que sa invité là. Merci. Donc contente si lii. Merci. وأرانا نتحركم كاملين إن شاء الله في استاد الكسار إن شاء الله ولا يبقى حد لو 11 ولا 12 جيني ديغالا ولا تنساوها أول مرة في التاريخ بريمير فوا يجيكم شانت دي لينغير هون في موريتانيا. بون نحنكم كاملين. Merci. Merci beaucoup, Leila. Merci Leila. J'ai ñu dem ci groupe Médaha Teranim groupe bi xam naa ne du yéen ñaar rek mais rek comme yéen a ngi fi rek mooy maanaam teewal ngeen ñeneen ñi vous êtes là pour les autres donc on va vous passer le micro pour que vous nous présentiez un tout petit peu le groupe Médaha Teranim. السلام عليكم ورحمة الله. أنا المداحة السالم الصبار يشرفني الحضور حضور هاي الفنانة الكبيرة كومبا قاولي مشرفة بها حتى ومرحبا بها وسهلا. موريتانيا مشرفني حضورها ومشاركتي معاها في هذا المهرجان الكبير مشرفة بالجماعة كاملة والسلام عليكم ورحمة الله. Salam alaikum, moi je suis Matefli Sidibé, la responsable des Médaha de Teranim. On remercie Kumba pour cette initiative et on invite tous les fans de Teranim pour y participer le 11 et le 12, le 11 au Stade Kssar et le 12 à Azalai. Merci pour tous les artistes qui sont là. Merci. On dit que la dernière, c'est-à-dire la dernière née, la moins âgée apparemment de ce groupe, mais quand même, elle en a dans le moteur. C'est un tout petit peu, comment dire, l'électron libre de ce groupe-là, bien entendu. Missy Khaga, impressionnante, Missy Khaga. Est-ce que vous pouvez vous présenter également? Assalamu alaikum. Moi, c'est Missy Khaga, artiste, rappeuse et chanteuse mauritanienne. Et je tenais vraiment à te remercier, Maman Kumba Gawlo, de nous avoir choisi pour prester à cette festival Chandelinga. Désolée pour ma voix. Je ne m'exprime pas trop dans les caméras et tout ça. Et Lola Bougon, en tout cas, content à trop petite invitation. Et nous, à Mauritanie, nous rendez-vous le 11 et le 12, Stade Casa, Inch'Allah, à Hôtel Azalai. Donc, tous les jeunes Mauritaniens et les femmes, les garçons, tout le monde, nous invité nous def comme d'hab, Inch'Allah. Merci beaucoup. Alors, les présentations sont faites. Les gens exactement qui sont autour de cette table-là. Évidemment, donc on va justement en savoir un peu plus sur les invités. Les styles de musique qui sont différents. Tout à l'heure, avant l'antenne, avant la prise d'antenne, on parlait de la multicolorité, c'est-à-dire la Mauritanie, c'est un panorama, il y a plusieurs couleurs de musique, il y a plusieurs sensibilités de musique. Alors j'aimerais savoir un tout petit peu, que chacune me dise quel est son style de musique et quel genre de musique elle fait. Voilà, tu commences par Leila. Je commence par Leila, évidemment, bien sûr. Leila, quel est votre style de musique? Maintenant, son style de musique, moi, c'est que dans le Hassaniya, c'est musique slow. Genre, son musique est différente de la musique. Dunu ben man dama essayer di génne leneen lu bees loo xamante ni amul genre mën nga ko jàppee slow rek musique bi boo ko déggee nga xam ni slow la du lu tàng tamit en même temps du lu sedd c'est tout. Ben moi quand même c'est facile à expliquer parce que je suis une rappeuse et étant rappeuse ici à Mauritanie c'est pas facile mais genre man maa ko tànnal sama bopp parce que man bëgguma lu yomb quoi et bëgguma tamit ma ñëw ma fekk ñëpp dem ci côté beneen man tamit ma dem foofu noonu moo tax ma jël rap bi quoi et loolu rek la merci beaucoup. Ok, Kumba Sara, quel style de musique? Man
soninké la en même temps damay woy ci tradition damay def moderne ñaari yëpp laa yóbbaale mais su ma jaaroon yoon bale rek du may dem ci tradition bi foofu rek laa doon des mais dama gis nit ñi dañoo changé man tamit ma war a changé ànd ak nit ñi. ànd ak jamono ànd ak jamono bi. أنا جمهوري يتوقع مني ألوان في بلد لأني أنا نمارس الموسيقى العصرية بتعاون مع الموسيقى التقليدية باللي أنا من أهل آردين آلة تراديسيونيل آلة موريتانية خاصة بالنساء العليات هم اللي يخبطوها وأنا دمجتها في الموسيقى العصرية وجمهوري اللي في يعود إن شاء الله في الاستاد يتوقع مني ياسر من الحماس إن شاء الله ولا يبقى حد طالبة من جمهوري كامل لا يبقى حد منه ما جاء لأن فيه مفاجأة كبيرة اللي نعدلها إن شاء الله. Moi, je fais de la musique traditionnelle moderne. J'ai des morceaux typiquement traditionnels, avec des instruments traditionnels, mais je fais de la musique aussi avec des instruments modernes et avec surtout des morceaux à thème pour la sensibilisation. عليكم أنا مداحة رسول الله عن ترانيم. أنا مداحة الرسول عليه الصلاة والسلام. أنا مداح النبي صلى الله عليه وسلم مجموعة كبيرة محمد علي والبلال مجموعة ترانيم مدح الرسول صلى الله عليه وسلم. Nous, on est du Taranim. Taranim, c'est pour les arts populaires. C'est le maître et bon Dieu et trop. Ouais. C'est ça, c'est notre population. On continue avec, bien entendu, les questions. Et donc, ce qui nous amène aujourd'hui autour de cette table, c'est le festival Chant des Lingers. Alors, quel est votre sentiment par rapport à ce festival? Quel sera éventuellement l'impact qu'il peut avoir, le Chant des Lingers? Quel est votre sentiment par rapport à ce spectacle? Je commence par, évidemment... Tchedel. Je commence par Tchedel, très bien. Oui, tu sais, comme je dis, ça c'est une très belle initiative. Et lorsque quelqu'un m'a contacté pour me dire que la Grande Diva fait ici un festival Chant des Lingers, et les thèmes c'est violence faite aux femmes, autonomisation des femmes, tout ça, j'ai sauté sur l'idée parce que c'est quelque chose vraiment de très positif. Et surtout étant mère, étant femme, ça c'est vraiment une sensibilisation de une grande dimension pour moi. Donc bandiraɓe Coumba Gawlo nde ari wi wonde en yiiɗi wadde ɗo festival haala ko haala caɗele rewɓe haala sukaɓe no jenciri sukaɓe no nehori sukaɓe no liggori ɗum ɗon kala debbo ɗo woni e yummiraɗo ɗo woni ene foti diwde e on idée ene foti diwde ɗum ɗon. Donc ce que nous attendons ce festival vraiment c'est une grande sensibilisation et on va mettre toute notre énergie, sensibiliser tout notre monde pour que vraiment que ça marche parce que ce festival c'est notre festival à nous et vraiment je sais que si ça marche ça marchera pour nous et c'est une source d'inspiration pour toutes les femmes d'Afrique, toutes les femmes de la Mauritanie. Et donc on invite tout le monde à y participer, tout le monde à venir. Donc bandiraɓe garone kewal onon fof ngare le 11 inchallahu rabbi ko stade Lixar et à partir de 19h inchallah hay goto tardu le 12 ko ɗo e hôtel Azalay yimɓe fof yo ngar ɗum ɗo vraiment ko hunde nde ganduɗa goto fof ne foti yiide hen hoore mum et kadi chaque femme se voit en elle-même. Vraiment, il faut qu'il me bengara. C'est une question qui me passe par la tête depuis que j'ai eu vent de ce festival-là, Coumba Gawlo. Le festival, quel est l'impact que vous aimeriez qu'il ait par rapport à cette édition ici à Nouakchott? Bon, finalement, je ne sais pas si l'émission c'est en français ou en wolof. Finalement, on parle français, on parle wolof, c'est en mauritanien. Hein? Voilà. Effectivement. Écoute, l'impact du festival, ce qui est clair, c'est que ce festival a un impact extraordinaire sur les populations, sur les femmes, sur nos gouvernants. Parce que l'objectif de ce festival, c'est d'appeler les populations, en particulier nos gouvernants, nos dirigeants, à un changement comportemental et social concernant la condition de la femme. À travers ce festival, nous, et surtout lors des différentes activités, que cela soit le forum, le concert populaire ou le dîner de gala, notre mode de fonctionnement est d'utiliser le plaidoyer en passant par la voix des femmes et pas n'importe quelle femme.
les femmes chanteuses, comme vous le voyez, et les femmes leaders, les intellectuels, les membres de la société civile, le gouvernement, les ONG et institutions, ce qui pour nous est très très important. Et aujourd'hui, comme vous pouvez le constater, il y a une grande diversité dans la programmation artistique de ce festival. Ce choix de diversité n'est pas fortuit, puisque l'objectif principal en termes d'impact est de passer par la voix de chacune de ces femmes à travers leur communauté pour faire passer le message. Et il est clair que si chacune d'entre elles, à travers sa langue, fait passer le message, il est clair que cela passera dans sa communauté. C'est le but recherché. Et ce qui permettra de diffuser l'information à travers plusieurs canaux, mais à travers le même genre, les femmes, voilà, le même sexe, donc les femmes, pour faire changer les mentalités. Il est aussi à noter en termes d'impact qu'à travers ce festival, la force du festival, la force qu'a ce festival Chant des Linguères de réunir autant de monde, puisque à travers le festival, nous réunissons les communicateurs traditionnels, les guides religieux, les femmes leaders, toutes couches sociales confondues, sans exclusion ethnique, sociale ni raciale. Donc c'est un événement inclusif, voilà, et qui se veut bien sûr fédérateur. Et ce qu'il faut noter d'autre est que le Festival international Chant des Linguères est une plateforme d'échange, de partage, de solidarité entre les femmes par les femmes, et qui permet d'échanger des problèmes des femmes, notamment les violences basées sur le genre, la scolarisation des filles, leur maintien à l'école, les mutilations génitales féminines, le mariage des enfants, mais nous avons aussi d'autres sous-thèmes tels que le dividende démographique, l'autonomisation des femmes au Sahel, et comme thème principal la paix, la sécurité, la cohésion sociale. Et je pense qu'il n'y a pas plus important comme thème que la paix, la sécurité et la cohésion sociale, puisque ces trois valeurs sont des valeurs extrêmement importantes pour une société. Sans paix, écoute, on ne peut rien faire, personne n'est tranquille. Sans sécurité, les populations non plus ne peuvent pas vaquer à leurs occupations avec sérénité. Et sans cohésion, chacun est dans son coin. Un pays a besoin de vivre dans la cohésion. Et je pense que le fait d'avoir choisi ce thème-là pour la Mauritanie va directement à l'endroit où rejoint directement la vision des autorités locales de fédérer toutes les populations autour, voilà, de l'essentiel. Et l'essentiel pour moi et pour l'Afrique, c'est la paix, de vivre dans la paix, dans l'entente, dans la cordialité. Kon Festival Chant des Linguères, defe naa ni Abdel vraiment bërëb la bu jigéen ñi di daje, comme bu ñu nee rek baobab bi ñu toog wala ci suufu garab gi di waxtaan, di weccee xalaat ci seen ay droit, ci seen àq ak seen yelleef, ak it li nga xamante ni nii ñoom moom la ñu am, muy société bi it nun ko mën a développer, ndax njàngum jigéen ñi am na solo, liggéeyu jigéen ñi am na solo, jàmmu jigéen ñi am na solo, te violence maanaam faagaagal yi ñuy faagaagal jigéen ñi it dafa bëri, ñu di ko passer sous silence, di ci noppi, te loolu lépp bokk na ci li tax festival Chant des Linguères jug. Mais bu ñu wéyee ci loolu, leneen li tax mu jug mooy fexe rek nu nuy waxtaanee ba réewu Afrique bu ci nekk, rawatina fii nu nekk ci Mauritanie nga xam ne fii laa indi festival bi ren di ko fi organiser, te dañu fas yéene mu nekk at mu jot ñu di ko fi def. Voilà, dañuy jël lii di jàmm, lii di kaaraange ak lii di booloo doon benn, muy suñu thème principal, maanaam paix, sécurité, cohésion sociale. loolu nag fu mu amul moom defe naa ni foofu dara du fa dox. Voilà, te loolu nekk na lu am solo loo xamante ni nii mënuñu jaar fenn fu dul jigéen ñi pour ñaax ci doomu aadama ñi ak ndaw ñi, ndax gis ngeen Missy Haga xale la. mënuñu jaar fenn fu dul musique ak way ak aada ak cosaan pour def ci message yi
ndax way ak musique aada ak cosaan mooy yoon wi ñu mën a jaar pour changer mentalité yi mooy yoon wi ñu mën a jaar pour waxtaan ci waxtaan yoo xam ne nii dafay des ba faw ndax aw way moom xam nga borom way bu fi nekkatul sax dañuy dégg message bi mu di fi des kon loolu moo wane importance su culture aada ak cosaan te kon defe naa ni beneen yoon bi di jigéen ñi ndax ñooy yar ci kër yi ñoo yore doom yi ñooy joxe conseil ñoo mën a taxaw takk seen ndigg ba mu dëgër wane seen Pastef ba mu mët looloo waral vraiment ma tànn sama jigéen ñi nga xamante ni ñoom it duñu ay waykat yu ndaw ci seenum réew kenn ku ci nekk am nga loo représenté yaa Oleya aussi Amarty Chit bokk na ci programmation bi qui n'est pas là aujourd'hui mais dina rejoindre voilà te ku mel ni Mouna moom xam na festival bi ndax ñëw na benn édition Sénégal Oleya it ñëwoon na benn édition Sénégal voilà donc vraiment defe naa ne daal Chant des Linguères daal mën naa ne ab ëttu waxtaanukaay la bu jigéen ñi di dajale suñuy njiit ñu fekk si ñu ci ñu fexe fas yéene xool nu ñuy changer Afrique pour mu gën a développé wu ndax lépp ci loxo jigéen ñi la war a mën a jaar. bon man sama style de musique defe naa ni aajowul laaj defe naa ni xam nañu ko bu baax a baax te Mauritanie bokk na ci réew mi nga xamante ni nii vraiment gën nañu xanaa kay li ñuy war a laaj mooy jouru spectacle bi nga xam ni moom lay promettre population yi voilà maa ngi dikk population Mauritanie jépp vraiment spectacle de rêve spectacle boo xamante ni nii dina riche en son en lumière chorégraphie dina nice defe naa nit ñi doon bëgg a fëgg ñëpp mën nañu ñëw Stade Kessar voilà mën nañu ñëw Stade Kessar le 11 voilà ñu fëgge fa foofu moom dinaa ubbi sama buntu bi et puis le 12 inchallah fii ci hôtel Azalaï mooy dîner de gala bi nga xam ne moom la ñuy def bu boobaa defe naa ne dinañu wone musique bi wone tradition bi wane culture yi ànd ci ak sama sœur yi ndax ñi ngi promettre un spectacle riche en son en lumière et en voilà à tous les niveaux. Très bien. Alors donc je rebondis sur ce que dit Coumba Gawlo lan ngeen promettre ñi ñu xam ne ñu seetaan le 11 Stade Kessar ak 12 fii nga xam ne moom mooy fi ñuy defee dîner de gala lan ngeen promettre comme spectacle. ok da nga wax ak man wolof. waaw parce que finalement voilà maa ko yóbbu ci wolof bi. non c'est pas grave c'est que j'entends ça mais. Oui, bien sûr, évidemment. mais moi je vais parler en hassania pour mieux m'exprimer. ok نحن في ترانيم الفنون الشعبيه ترانيم pour les arts populaires. نختار جمهورنا كامل يحضروا ل 11 و ل 12 ياك عنهم يشوفوا قيمة المرأة سيرتو عن ترانيم تشتغل حتى على العليات. في 2003 كان عندنا مشروع ينقال له صوت تسليم لا فوا تسليم. تخرجوا منه 30 شابة كانوا قاعدين في الدار ما يعدلوا شي درك يمتحوا ويطبلوا ويرقصوا مدي واني زين صرت ما نحن دائما عندنا مشكلة عن خالقين الناس يتلفنوا علينا يدوروا لا العليات يمتحوا لهم ما يدوروا رجال لاكل بينا جاتنا فكرة مشروع صوت تسلم عنا نفرموا عليات على ذا الحمد لله تخرجوا عندنا وعندنا مودي مشاريع اخرين في اخبار العليات مركزه حتى ترانيم للعليات وصرتوا هذو الفنون اللي مندثره ورانا مودي داعين مودي جمهورنا مره اخرى لهذا المهرجان دي 11 ل 12 يوم 11 ويوم 12 في يوم 11 في استاد الكسار و12 في ازالاي. C'est la question pour les autres artistes. Quelle est la promesse? Quel spectacle auquel on doit s'attendre le 11 au Stade Kessar, mais également le 12 pour le dîner de gala? Je commence par vous, hein, bien sûr, évidemment, Leïla Moulay. Leïla, looy may xale yi. Bon. li mu leen di may li moo di incha allah dinaa si def sama force yëpp moo di festival Chant des Linguères bi j'ai déjà l'honneur en première j'ai l'honneur que c'est la première fois ma participer si loo xamante ni
mosul sax ñëw ci samay gént si on parle de xaqiqa ci dëgg dégg nga j'ai l'honneur ma li maa ngi koy delluwaat encore te incha allah dinaa def le maximum incha allah te li ngeen def li neex na ma bu baax di encourager jigéen yi te yid li aliyat على شيء صالح وعلى شيء ينفع وتأييدهم على أنه مولي أمنا فيولانس يباري أم سيرتو في تجندك بارو في أم جور لو 11 إن شاء الله sans violence sans خير sans مر ياك لا جوا والناس تتمونك وتضحك وتجوق وتجي وترقص وكل هذا ما كجامة sans problème. ما شاء الله. Qu'est-ce qu'elle prépare pour le 11 ak le 12? Ben man je dirais comme d'hab gars yi xam nañ en tout cas maa ngi leen di wax rek na ngeen ñëw genre nañu ñëw daal. ñu teel a ñëw waaw nañ teel a ñëw. surtout loolu. teel a ñëw non à la violence. cohésion sociale ñun ñëpp benn nañ Mauritanie kenn mënu ko xar ñaar en fait. loolu la gars yi war a def seen xel yi. en plus tamit maa ngi kontaan beneen yoon parce que xam nga fii nii ci Mauritanie pour nga gis ay jigéen yuy woy bëriwul c'est pas comme Sénégal ou dans les autres pays donc plaisir la ma am chance di fekk ñii ñëpp genre ñu ñëpp ñu bokk benn chaîne xanaa genre plaisir bu mag la pour man en tout cas et kontaan naa ci trop. Et comme lu ma leen wax rek venez nombreux et venez à l'heure non à la violence les gars merci. asalaamaaleykum man ma delluwaat ci yéen danaa delluwaat ci olof bi tuuti. parce que kontaan dina tax ba ma làkk olof. waaw waaw parce que li nga bëgg suñ la ko joxee rek il faut nga wax ci dara. ñun dañu bëgg a kumba te yàlla tax. te nëbbuñu ko fenn. parce que kumba dafa xam boppam mu bëgg ay jigéen encore mu taxaw ci taxaw jigéen yaay mu war a taxawee noonu la taxaw ci mbooloom bi te wone na ko. parce que lu tax ma naan la wane na ko parce que réew bi réew nga ñëw nga naan damay bokk ak réew bi ñu nekk benn loolu dafa jafe am na ñu fi jaaroon mais defuñu ko moom rek moo am xol boobu mu am xel boobu ñëw def ko fii ci Mauritanie kon lu ñuy gën a jëkk a wax ñu ngi koy jërëjëfal ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ñuy wax mbooloom yi tamit ñu xam ne ñun ay yaay lañu bugguñu problème bugguñu coow jàmm rek lañu bugg te bugg nañu le 11 suñu ñëwee stade Casar nañu foo ree ku nekk génne li nga mun ndax nit ñi xam te xam nga ñun de man kumba ku dem naa ku demul man dem naa te man macha allah samay mbokk saraxule yi laa bëgg a waxante nag a maare musoni ke kumba jaw ni ancende kumba sala jaw ni nga xa ñaagana xanaa tout xaso ke tam mundo baani nga on est stade Casar o suna me ñi no nga so ye sange ona on kille ndo na men koy ona soy domi ona sagalom kumba gawlo ti so yendo sange non violence on tête vraiment festival Chant de Linguère festival مفيد وفكرة جبارة la grande star notre star كومبا غاولو ومرة ثانية نبغى نشوف ياسر من العليات ذاك النهار ل 11 نبغى نشوف ياسر من الناس تعود كثرتهم العليات لأن هذا الفستيفال يدعم المرأة الإفريقية ونبغى نشوف ياسر من الناس جاي وطبعا ليعود مهرجان كبير وآمن ما شاء الله وسكريزي ويلا نشوفوا ياسر من لي فام فهمتيها يدعموا الفكرة ويدعموا المهرجان لأول مرة يعدل هون وطالبة أنا بعد جمهوري كامل سواء رجال ونساء نبغى نشوف ياسر من الناس إن شاء الله. Oui, comme on dit, ce festival, c'est un plaidoyer, c'est vrai. Mais c'est une formation et une sensibilisation pour les femmes. Après ce festival, les femmes auront le courage de dénoncer leur violence. Parce que chacun va connaître ses droits et ses devoirs. Parce que c'est une formation qui est là. Donc, pourtant, je suis à moitié sénégalaise, mais je ne parle pas bien wolof. Mais seulement, Stade Casar, Inch'Allah, d'un sol yére yu rafet, dañ fekk ci yàlla dañ fekk ci mbalax même rap nañ ko def inchallah. Monsieur Aga mi ngi nii monsieur Aga mi ngi fii. Donc je disais que le groupe Médara Teranim va nous envoyer le message, mais ce message-là, ce sera en langue locale, en langue maternelle, comme ça. Les téléspectateurs, vous, chers téléspectateurs, vous allez comprendre le pourquoi justement du festival et le pourquoi de la participation des femmes et le pourquoi de la sélection que des femmes dans ce festival-là. شكرا
هذا المهرجان نحن مهم عندنا وشاكرين حتى كومبا غاولو سك عليه. هذا المهرجان ينعت مدى قوة المرأة وداعينكم له ونختاروا بالأخص المرأة تحضر له ونختاره يعود مهرجان سليم مهرجان سليم بين جمهور الموريتاني والسنغالي وأخص جمهور ترانيم. طبعا في النهاية والله بعض في هذا المقال أولا في النهاية أشكر أختي ولاستار كومبا غاولو على فكرة أن تعدل هذا الفيستيفال في موريتانيا ولا نبقوا خايبوا لها ظن نبقي جمهور يجيها كامل وينعت قوة التآخي بيننا نحن موريتان والسنغال والتآخي الإفريقي وحضور نخبة مولي نسائية تمثل أشكال الفئات وأشكال الفنون والموسيقى اللي تجبروا كامل فهم وجمهوري نبغي نشوفه كامل ونشوف جمهور لي ستار اللي هون كاملين وراجع إن شاء الله التوفيق. الميساج عني راني نتحركم كاملين إن شاء الله ولا 11 في استاد الكسر إن شاء الله وجو كاملين فوق للوقت ولا يبقى حد عن حد وعفونا من المشاكل وعفونا من ذيك قلتانا كوري من بيضاني من حرطاني موريتاني كامل هسياني ونحن كاملين كيف وجاتكم اليوم امرأة كبيرة قدوة في دشرتها وقدوة في كل بلد لاقاسته. كومبا غاولو سك طبعا جايتكم معناتهم من اللي يلا عندكم كاملين تجوا وتعودوا يد واحدة به اللي موريتان كاملة يد واحدة. كان قنوا الكنا ينيب بيننا لنا موريتاني في موريتاني كولور تمام اندخار لو 11 ان شاء الله ربي اكلو 12 pour dîner de gala inchallah à hôtel Azalai تبو كنا دس ينيب بيننا لنا بولين عندي اي افير دنار ده حرطاني دولي في الدسونيكي ينيب بيننا لنا. Beau message. Machallah, non, c'est un message très fort, c'est un message d'unité nationale et la Mauritanie est une et indivisible, ça c'est clair. Comment ça là, le message en langue soninké, forcément, hein, on va avoir le plaisir d'entendre encore les sonorités du soninké. Duna sirayare, duna banayare, duna antara sirana, yagare halle, yaranna kira gola, yaranna kira sarene, yaranna kira munyene, duna antara sirana, yagare halle. C'est un avant. Et j'imagine que M. Khaga va le faire en rap, ce message-là. Hein? Donc même si c'est en langue locale, ce sera en rap. Hein? Allez, on y va. Allez. Non, rap. Ici, maa ngi lay gis keroog nga naan waxal waa Mauritanie ma ne waa lu ñuy wax waa Mauritanie ayca. Je vais le faire un peu en pulaar. Ok. C'est fodement que cohésion sociale coalition poten poren badden une mission en fond dendi potito gad falta que macho de chat de pullo parce que maire faut que percal en apprendre à vivre ensemble lolu mo ñu war que des mouvements d'ensemble bayando ay war jokko don ben Mauritanie jëm kanam bokko len fen baña don suñu anam les gars. Le gourmet d'Akhetare Nim Rome mu laal ba pare ah kon non yëkkati na jolli comme ni ñu koy waxee na biir Leila Moulay deux phrases laalal rek benn mélodie rek bon day fam ni xat xalata tay moom sama baat daa daw garawul tiyel rek defal li fi ne rek maa ngi leen di xaar le 11 stade Luxor.
bien sûr évidemment comme Coumba Sall yaa ko tàmbali ci affaire yu neex yi. na ko munaa rek acca munaa rek acca. donc fa mu essayer tuuti tamit. يوم ل11 ول12 جونا كابرين يا الناس العليات جونا كامرين جونا كامرين يا الناس يا الرجال والعليات احنا مولي ما لنا قابلين نعود دار عليات كده الايته man nga mënoon ngeen passé déedéet bu naa def fi ولدتي الحي منها تشرب يا جاتك عطشانه ويا شفرت حر ذاك اليوم الله يا شفرت لي انا. Ah, ça, c'est la diversité. Vraiment, c'est magnifique. C'est magnifique, c'est la diversité. Ah, c'est magnifique. Man, après vous, vraiment. Je préfère vous mettre en avant parce que tellement, vraiment, c'est magnifique. C'est magnifique. Suma yegsee gis leen jigéen ñi gàttanu ma Mauritanie xool ma reetaan sama gaay na ma leen man ngeen xool ma reetaan gànnaar bëgg naa leen. Bravo. Voilà. Ce sera certainement les mélodies les dernières mélodies de ce plateau-là. J'ai été ravi, comme je vous l'ai dit en début d'émission, d'accueillir que des cantatrices, que des divas, que de grandes chanteuses et qui vont tout simplement vous ravir pendant ce festival-là. Je le rappelle, le 10, ce sera la conférence de presse. Le 11, ce sera le forum à partir de 9h. Le soir, le 11, toujours le vendredi 11, au stade XAR, à partir de 19h. Attention, 19h, le concert va commencer pour le plaisir de tous les mélomanes de Nouakchott, mais également de tous les mélomanes internautes qui vont regarder l'événement à travers les réseaux sociaux. Le 12, ce sera tout simplement ces personnes-là, avec des couleurs, avec toute leur sonorité, qui vont vous ravir également dans ce magnifique plateau-là. On va célébrer les Linguères, donc le dîner de gala, ce sera le samedi 12. Donc évidemment, dans ce cadre magnifique, et vous serez tous conviés, ou bien alors vous serez informés de la moindre chose qui va se passer dans ce festival. Mesdames, merci d'avoir été présentes. En dernier mot, Coumba Gawlo, vous avez le micro déjà, c'est pas la peine que je vous la donne. Merci, donc, pour clore la séance, en tout cas. Merci Abdel, merci à mes sœurs. Hein. Voilà, je voudrais avant tout renouveler tous mes remerciements à ces grandes chanteuses de la Mauritanie, grandes par leur talent, grandes par leur générosité, grandes par leur disponibilité et leur engagement, pour avoir été à mes côtés, pour leur disponibilité. Remercier les autorités mauritaniennes, le ministre de la Culture et du Tourisme, la MASEF, le ministère de l'Autonomisation des Jeunes, son Excellence, le chef de l'État, le président El Ghazouani, pour nous avoir fait confiance, nous avoir ouvert les portes du pays. C'est ça l'hospitalité, voilà, d'un pays. Et vous savez, ce programme, c'est aussi, à mon avis, contribue, à mon avis, au renforcement, voilà, au raffermissement des liens d'amitié historiques entre le Sénégal et la Mauritanie. Et je me réjouis de cela, je me sens profondément fière en tant que Sénégalaise d'œuvrer dans ce sens-là, de jouer ce rôle-là. Je voudrais vraiment
à nouveau remercier toutes les Mauritaniennes et Mauritaniens pour leur hospitalité, leur sympathie, leur disponibilité pour ma personne. Voilà, et les inviter à être présents à nos côtés, à venir nombreux. Le 10, c'est le forum ici avec les femmes leaders de toutes les organisations féminines, les institutions et organisations ONG. Le soir, de venir très tôt au stade Ksar, voilà, et de venir la main dans la main, à l'unisson, mais dans la paix et la cordialité pour célébrer la femme, pour célébrer la paix, la sécurité, la cohésion sociale, pour célébrer les droits des femmes. Parce que ce n'est pas seulement un concert pour faire de la musique chantée. Non, c'est un festival qui a un thème, qui a une histoire, qui a une, comment dirais-je, une ambition, qui a une envie de faire changer, de faire bouger les lignes. Et c'est ce qu'il faut comprendre dans ce projet-là. Et le 12, seront à l'honneur les linguères du développement, celles que nous appelons nos linguères du développement, puisque le 12, lors de la soirée de gala, nous aurons à primer, à remettre des trophées à des femmes linguères de ce pays, voilà, qui se sont distinguées de par leur engagement, de par leur bravoure, de par leur dynamisme, mais aussi de par leur sens du travail acharné pour leur pays, qui tout simplement, pour moi, mérite d'être mis dans la lumière, mérite d'être mis au devant de la scène. Et c'est le but, voilà, de ce programme-là. Donc, je remercie tout le monde, je remercie l'équipe qui, pendant plusieurs mois, travaille avec moi, je peux dire même une année ou plus sur ce projet, puisque ce programme va partout en Afrique. Demain, on verra certaines de ces chanteuses dans d'autres pays être programmées, faire partie du programme, de la programmation du festival. Le mois de novembre prochain, nous serons au Mali pour la 2e édition, le Sénégal en septembre, Inch'Allah, pour la 3e édition, et ça continue comme ça, donc ça n'arrête pas. Ça veut dire que les femmes sont vraiment, et moi, le message par lequel je voudrais finir en français, c'est dire aux femmes que le changement, c'est maintenant et pas demain. Et le changement est entre leurs mains. C'est à elles de changer les choses. Et pour changer les choses, il faut continuer, changer les choses en notre faveur. Il faut continuer à rester debout, à être fier, à se battre et se dire je peux y arriver et je vais y arriver. Vraiment, donc, message boobu laa amoon di ko wax ci kàllaama tubaab Abdel, ci wolof ci gàttal. Donc li may am lu may wax mooy di gërëm d'abord samay sœurs yi nga xam ne ñoom laa fekk fii, ndax ñoom defe naa ñu ci bëri léegi doonatul rek relation de artiste chanteuse, relation mbokk la ak kóllëre, ndax kenn ku ci nekk ci sa fànn yaa ngi xool sax nooy impliqué wu ci programme bi ba lu ñu la santul sax nga jéem ko def. Voilà, Mouna moom xam na festival bi ndax ñëw na Sénégal ñëwati, su ma fi ñëwee mooy sama njaati gi lu ne da ciy dugg ndax générosité, teranga yi bëri, Cedel impliqué wu na ci programme bi boobu ba tey moom it nelawul, mi ngi yéeg di wàcc ci administration yeeg yooyu, muy Kumba muy ñoom ñii ñëpp. Kon loolu moo wane ni ñoom ñoo ma gën a bëgg programme bi. Ñoom dañ ko jël ñoom ñi ñëpp def ko seen yëf, xam ne seen réew la, ñu yaatal ma fii. Kon vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci seen mobilisation ci sama wet, seen taxawaay. Beneen bi it di gërëm kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi, di jiital ca ngërëm ga sunu njiitu réew fii ci Mauritanie di président El Ghazouani, di ci teg ministre Mazef, ministre de la femme, de la culture, autonomisation des jeunes, ndax ñoom ñëpp it mobilisé wu nañu pour programme bi, ak partenaires yi nga xam ne nii ñoo gëm programme bi, muy ay organisation Nations Unies, ay groupement de femmes, ay partenaires privés comme Move Mauritel et tant d'autres, sunu assurance yi nga xam ne ñoom ñoo sponsorisé programme bi aussi. Ndax programme bi dafa nekk liggéey bu metti Abdel, ndax mën naa ne boo ciy liggéey di nga ci liggéey at ak lu topp, say nelaw du bëri, chaque jour yaa ngi ciy liggéey, te boo nekkee ci benn réew di liggéey yaa ngi liggéey en même temps ci beneen réew, donc nelaw yi du bëri. Fii équipe yi mën naa ne ñoom ñëpp nelawatuñu ndax dañuy liggéey ba yenn heure yi, te loolu xam ngeen ci dara, bu ñu xëyee fajar teguwaat ci yoon. Mais loolu lépp rek li ñu ko jaral mooy xool nu ñuy defaree suñu continent, nu ñuy changer Afrique. te defee naa ne changement Afrique ci loxo jigéen ñi lay jaar, ndax jigéen ñooy yar xale yi. kon bu jigéen ñi xamee seen taxawaay, xam seen wàll, xam seen bopp, effectivement Afrique na mën a changer, parce que ñooy inculquer xale yi yar bu baax, di leen inculquer jikko yu baax, di leen inculquer yoon bu baax wu ñu war a aw
pour ëllëg ñu mën a nekk leader yu baax kon nag bu jigéen ñi sëngeemee rek Afrique dafay daanu voilà kon nag festival bi li ko tax a jug mooy fexe ba jigéen du sëngeem ñu gën a ko jox cëram ci Afrique ci continent bi ñu gën ko taxawu ñu gën ko jàppale voilà loolu mooy comment dirais-je esprit général bi jigéen ñi daje ci seen biir di waxtaan di weccante xool nu ñuy indee benn changement ci suñu continent ci lépp nag am ci biir paix cohésion sécurité ndax paix sécurité cohésion sociale fu mu amul rek defe naa ni foofu dara du fa am kon maa ngi gërëm ñëpp di leen sant di leen jox rendez-vous vraiment 10 11 12 fii ci Nouakchott en Mauritanie le 10 mooy conférence de presse bi fii ci Azalaï Hotel 10 heures le ministre de la culture di ko présider ak ministre du MASEF mooy lancement festivité yi le 11 mooy forum bi nga xamante ni nañ ci dajale képp kuy ay jigéen ci mouvement yi association yi les guides religieux les communicateurs traditionnels ndax am nañ ci seen wàll ndax ñooy messager yi ak guddi gi nag ñu fas yéene dem Stade Ksar pour concert populaire bi nga xam ne à partir de 18h lañ koy def mu di stade bu mag boo xam ne 20 000 places la kon li ñu fay séenu ci spectateur dina bëri ñuy wax ñëpp ñu teel a ñëw ak jàmm nag ak salaam voilà comme ni ko suñu petite sœur Leila waxee nañu ànd ak jàmm ak salaam incha allah et puis le 12 nag muy guddi gu mag gi ñuy def fii nga xam ne dañ ci fas yéene sargal ay jigéen ci réew mi yu wane seen xarañte ci seen fulla ci seen fayda ci seen xam-xam ci seen njàng ak ci seen jom ak ci seen bëgg seen réew mi di Mauritanie moo waral ñu tànn leen ñoom ñépp nag muy lu ñu mérité pour fas yéene ne njukkal pour vraiment àdduna xam ñoom ñooy kan seen réew gën leen a bàyyi xel kon ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm aussi vraiment comité d'organisation festival bi équipe de production Go Media bi nga xamante ni nii mooy l'agence événementielle qui a organisé ce festival partout ak l'association Lumière pour l'enfance bi yore le volet humanitaire voilà pour les femmes ndax xam nga ren dañu am lu particulier ci festival bi dañuy maye ren ay bons de soins à travers le festival lu toll ci 100 voilà lu toll ci 100 bons de soins yoo xam ne nii gratuit pour dépistage cancer du sein ak cancer du col de l'utérus c'est extraordinaire loolu mooy wane ni festival bi di apporter jigéen ñi te dañ koy def ci bisu forum bi ànd ceeg suñu partenaire bi ñuy wax sunu assurance nga xam ne moom moo ko jàppale jigéenu Mauritanie kon man am naa fierté en tant que sénégalaise su ma ñëwee ba fii gis ni ñi ngi fexe ci suñu jëmm ñeneen ñëw jàppale ay jigéen pour ñu gën a faju gën a taxawu et puis festival bi bu loolu wéyee dafay yokk doole àndu Sénégal ak Mauritanie ànd bi nga xam ne àndu ay at la wala àndu xaritoo bi daf koy gën a dooleel te loolu musique rek moo am doole boobu diversité rek moo am doole boobu te man am naa ci lool fierté en tant que sénégalaise ci contribuer ci renforcement ànd bu dëggu bu yàgg bu mbokk boobu ak jërë ngeen jëf ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant très bien donc di gërëm le groupe Médaha Teranim merci beaucoup à vous di gërëm Missy Khaga merci à vous également Leila Moulay merci Koumba Sala merci Chedel Mbaye merci Mounamine Dentini merci beaucoup Koumba Gawlo merci donc merci d'avoir été présente sur mon plateau ici à Go Dakar TV et donc chers téléspectateurs une chanteuse disait laissez-moi rêver de reconstruire le monde elle est sur le chemin je vous l'assure un gramme d'espoir peut changer une tonne de vie et c'est maintenant comme elle a dit Koumba Gawlo le changement c'est maintenant c'est pas demain rendez-vous mesdames pour le festival. On y sera tous, Inch'Allah. 11 et 12. Inch'Allah. Merci téléspectateurs, merci d'avoir suivi. Bonsoir. Sant rek kama war Gawlo. Sant rek kama war ya Koumba Gawlo. Sant rek kama war Gawlo. Sant rek kama war ya Koumba Gawlo. Yaakaaroon jeex na Yàlla di faj